taalibe yi nag. sëñ si rek taalibe yi moom waaw question bu ma neex la waaw question bu ma neex la ndax maag taalibe yi dem na ba doonatul sëriñ ak taalibe waaw diggante papa la ak doom waaw muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi nag sama kër fi mu toll nii rarement laay dégg sëñ bi papa rek waaw papa rek ndax li waral ñu bëri mënuñoo comprendre sama diggante ak sama taalibe yi bëgg gi moo jiitu gëm gi waaw am na ñoo xam bëgg nañ lu yàgg doog a jébbalu jaayante bëgg nag su àndee ko ngëm loolu day naqaree li jënti gis nga ci suba li fi xew waaw ci suba li fi xew dem na ba ñoom seen jëm bopp kenn ku ci mën a maîtriser boppam amatul man sama jëm bopp mënatuma maîtriser sama bopp te bu dee góor gu dëgër maa gën a dëgër ci góor ñi waaw góor gu dëgër laa waaw ku am fit laa tamit ku xam fa ma jëm laa mais ku am yërmande laa ci ñi ma yàlla booleel waaw jaami yàlla yi ma yàlla booleel ku am ci ñoom yërmande la moo tax njuumte sax wala luy nuru njuumte su amee sama digganteeg ñoom du ma ko gestu sax wala ma koy xool wala ma koy tax toujours ku ma ci teg bët rek bëtub yërmande rek laa lay xoolee même boo juumee wala pour corriger la mais du ma xool mukk bëtub safaan ba ndax tey lu dal ci ñoom bu mettee rek mett ci man lu dal ci ñoom bu neexee rek neex ci man waaw loolu moom mooy diggante waajur ak doom ba tax na sama diggante ak taalibe yi moom lu extraordinaire la lu kenn mënta lijjanti sax parce que ni nga ko waxee ñi ñoomaasay at ñi magante nañ tuuti waaye tey ci tey am naa yaqin bu wér-wér su ma toogoon woo leen convoqué leen ku leen mënti woo ci àdduna ñàkk na leen waaw ak ku mën a doon te loolu di yàlla kese nag ak jëmmi Sëñ Tuubaa waaw ndax moom la ñuy yëg pas-pas nag moom la kenn dut fooye moo tax mu demee noonu rek waaw